chaîne 100% religieux. Moukhaddamatoul TV, la chaîne 100% religieux. Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ñaanal sama bopp yërmaane yàlla ak njëggalam di leen ko ñaanal. bismillahi rahmaani rahim. turu yàlla la woo xam ne li ko nit ñi di tudd bari na lool, waaye maanaa bi buñ ko doon teewlu dana feeñ ci suñuy jëf ak suñuy jikko ak sunu dal. bismillahi rahmaani rahim muy tur yàlla bu màgg boo xam ne dañ koo tànnal ab jullit ngir mu koy ngànnaayoo ci lépp lu muy dugg waaye ci lépp lu muy def ba lu muy wax, ngir loola suñu borom def ci barke. yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo wax ne bépp mbir mu ñuy def moo xam ne mu am solo la te tàmbalee wuñ ko ci bismillahi rahmaani rahim, barke ba day néew, bi maanaa du am barke. kullu amrin li baalin la yubda'u fihi bismillahi fa huwa abtar. am na riwaay yu def fa huwa ajzam, am na riwaay yu def fa huwa aqta. maanaam mbir mu ne boo mu bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeen nga moo xam wax la wala jëf. buñ ko doon misaal ci ab gàtt, am xar day mel ne geen bi dafa gàtt, dafa dagg, koo xool day xam ne lii dafa manqué. ba doon loo xam ne jullit bi daf ko war a ngànnaayoo ci lépp lu muy def, ci lu muy wax ba lu muy jëf. buy lekk na wax bismillahi rahmaani rahim ngir suñu borom def barke ci ñam woowa. buy naan na wax bismillahi rahmaani rahim ngir suñu borom def barke ci naan googa. borom xam-xam yi fiq yi wax ne kii sukk di lekk te waxu bismillahi rahmaani rahim suñ borom dana ko nattu wax seytaane sukk ànd ak moom di tibb ni muy tibbee, di sax ni muy sax. nga xam ne kon day mel ne kon ñu wax ne fukki nit buñ bokkoon benn ndab, juróom-ñeent yëpp wax bismillahi rahmaani rahim, kenn ko si ñoom waxu ko du tax seytaan, du tee seytaan sukk, ndax am na buntu ba tey. waaye bu ko ñëpp waxee nag, bu dee mbooloo la du am fu mu jaar ba sukk, kon ñoom woo suma na si barke. kon nañu bàyyi xel bismillahi rahmaani rahim. ñu wax ne nag bu fekkee nit ki dafay lekk fàtte ko wax bi si biir mu dabaatal ko si am xelam wax ko, nag dañuy wax ne seytaane dana jug, waaye nag ànd ak mu yàbbi lam saxoon. waaye nag lax si ndab la koy yàbbi wala si suuf, walla axlam. kon nañu bàyyi xel ci ne kon pour seytaane bañ a am si sunu lekk ba sunu naan aw yoon, faaw ñu jiital tur yàlla bi. booy sol yére bëgg nañ nga wax ko, booy summi nga wax ko, booy toog nga wax ko, booy taxaw nga wax ko, booy tëdd nga wax ko, booy tëj sam néeg sax nga wax ko, ndax boo tëjee sam néeg te waxoo ko seytaan dugg ànd ak yow. moo tax yéen gént yu ne la ñuy laaj léegi, gént yu ne la ñuy laaj léegi. la ko waral mooy da ngaa fanaanook seytaane si biir, kon fu ko neex la lay, lu ko neex la lay man. kon bu ñu tëdd nañuy xëcc suñu bun nañu wax bismillahi rahmaani rahim, bu fekkee seytaan ma nga foon dana daw génn. looy tàmbali di wax ko ab atem nag mooy day topp mbir yi. bépp mbir moo xam ne lu dagan la bëgg nañ nga wax ko si, waaye mbir mu xaraam nag moom xaraam na nga wax ko si. ak mooy yàlla kenn du ko def di wax bismillahi rahmaani rahim, foofu rek lañ ko tëddee. wala mbir moo xam ne am fola sib nañ ko si, waaye loolu lool rek bëgg nañ nga jiital ko si. bu dee rendi nag moom bëgguñ nga wax ko ba mu àgg. bismillahi lañu bëgg nga wax. lu tax arrahman gi si topp daa ménguut ak li ngay def, waaye lu dul lool rek dañu bëgg nga wax ko ba mu àgg. ndax rendi dafa xaw noog mbugal te ménguwut ak arrahman gi si war a topp, arrahim gi si war a topp. kon dañu fuulee foofu moom gàttanee ko foofu rek. moom nag fonk nañ ko fonk koo xam ne lépp loo ba ci aw ñam sax ab lu muy lu suñu borom daganal ci gàtt yi ñu koy jëfandikoo
te waxoo ko bismillah ci jamono yi nga koy lewatal ci masab Malik day xaraam kon luñ fonk la. arrahmaan it moo stop arrahmaan muy tur woo xam ne suñu borom daf ko méngoo ak lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw suuf di dukkat suñu borom ci yërmande tur woowu la méngoo sa wërsëg nga xam ne suñu borom xoolu si doomu aadama bi wala ndegment bi xoolu si njanaaw li xoolu si bahima bi xoolu si rabu àll bi ci biir doomu aadama yi suñu borom xoolu si ñi gëm ak ñi weddi xoolu si it ñi gëm ñi jubal ak ñi jubalul ñëpp lay xéewale dañuy wax ne sax arrahmaan boo dee xool xéewalu ko àdduna gi day mel ne ko fi mu gën a fese mooy ñi gëmul yàlla seen loxo la loolu nag li muy tekki mooy suñu borom dafa doy dal àdduna loolu du dara empoñeel la rek kon nit ki war na bàyyi xel ci ne suñu borom moo méngu wërsëgam wa min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha amul luy dund ci kaw suuf di aajo wa lekk ak naan lu mel ne suñu borom moo gàddu wërsëgam loolu moo taxoon yonent bi alayhi salaam waxoon ne ndax Jibril dafa ñëw ci moom alayhi salaam ne ko suñu borom de béggale na la ci ne sa xeet wi du fi jële kenn lu mel ne wërsëg dafa jeex ci kaw suuf alayhi salaam bi mu ko jot saxaaba yi dafa leen daf saata ñeneen kon nag kuy wut na nga rafetal wutin ba ndax kenn du faatu di bàyyi si wërsëg kon wërsëg képp ku ko xam doo firfiri doo jàq doo tiit ndax borom xam ne dañu faral di misaal benn xikma bu ñu netti boo xam dañuy wax ne benn waaye bu jóge woon ci ak dëkkam dem di tukki si beneen dëkk ngir wuti wërsëg dañuy wax liggéey yi dem ba mu yàgg mu sonn toog sóonu si benn suuf garab fi mu sóonoo noonu gis benn am tàgg moo xam ne ay picc yu ndaw ñoo sa nekk muy xalaat naan waaye lii ana lan lu leen di dundal for seen yaay ñëw fori woon ñëw di leen xol nee na ma xalaat sama xel ne waaw fii ni mu wéete ak suñu borom mi gàddu ñii seen wërsëg nga xam li ñu war a lekk lépp mi ngi leen fekk foofu te man la suñu borom gën a teral si ñoom ndax wala xat karam bani aadama googu kon ndax man su ma delloon fa mu jóge ko toog fa kon wakkilu sama borom su ma du mu wërsëgal daal di dëppaat mooy xikma bu leer am na lu ñuy wax an naxaat maanaam mooy baaxoñ picc la moo xam ne mu am daraja la day ñuul te dënn bi day weex suñ borom daf see wane kiimtaan mooy moom buy doog a jur am doo maanaam tojtal nii cuuji dañuy weex te ginnaaw moom dafa ñuul bu ñu weexee weex gi bu weex nga xam ne bokkuñ couleur day tax ñu mu weddi ay doomam day dem bàyyi leen dem nga xam ne loolu suñ borom bu fekkee yow ku am xel nga da nga naan waa ñii picc yu toll nii lan mooy leen mbar a dundal kon ginnaaw seen yaay bàyyi na leen dem fu ñu jëlee lu ñu lekk wala fu ñu naan wala ku leen di dimbali fekk sama borom la waaye nee suñu borom xikma bi suñu borom def mooy bu ñu bëggee lekk dañuy ŋa ay weñ di dugg seen biir ba bari ñu ñepp ci loolu la ñuy dund lu mat ñetti semaine bu ñu amee ñetti semaine nag seen couleur bi doog a tàmbali di ñëwaat ñuul seen yaay doog a ñëwaat kon suñu borom bi loolu taxawu ci jamono jooja ab jullit war naa gëm ne suñu borom dana ko taxawoo noona moo tax yónent ma daan wax ne bu ñu doon wakkiilu maanaam ni picc yi di maanaam wakkiilu seen borom bu ngeen ko doon def ci seen borom suñu borom dana leen wërsëgal ni muy wërsëgale picc yi ndax picc yi dañuy xëy di xiif te bu ñuy ñëw nag dañuy regg
wa ka'ayyin min daabbatin laa tahmilu rizqahaa Allaahu yarzuquhaa wa iyyaakum wa huwa as-samii'ul 'aliim. amul loo xam ne dana nekk ci kaw suuf lu mel ni suñu borom moo gàddu wërsëgam comme ni mu ko gàddu seen wërsëg yi ndax suñu borom moom mooy kii aji dégg ji mooy aji xam ji. kon wërsëg ku ko xam doo fër-fëri du la jaral dugg ci la war a dugg du la jaral jaay sa ngor ndax dañuy wax ne fuqahaa dañuy wax ne sàcc sax dafa yàkkamti rek waaye wërsëgam la lekk waaye wërsëg day séddu ko ci ñaari xaaj wërsëg wu dagan ak wu xaraam waaye lépp lu wërsëg la moo tax wërsëg wu lew gaañ baax yi daan ko ñaan ndax ki sàcc dem jëfandikoo ko lim lekk keneen mënu ko woon lekk dul moom wërsëgam la waaye dafa yàkkamti suñu borom moo ko nattoo mu jaar ko ci anam gu bon kon nañuy bàyyi xel wërsëg waaye nag waxuñ nag wakiil maan tawakkul mooy yàccaara rek toog ne yàllaay wërsëgal déedéet nit day sabablu waaye boo sababloo nag nga bàyyi xel ne ci sa borom mooy sottal dégg nga wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin wa muslima bu la neexee kon jullit bu góor wala bu jigéen ku si mën a doon suñu borom sàkku maanaam gàllu na ko mu sàkku lew di ko def ci ab biiram bu dee arraxiim yi nag moom yoonu picc bi nekku si yoonu njanaaw li nekku si yoonu yéefar bi nekku si yoonu lu bari nekku si inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin kon loolu ak kuréel ñoo ko moom yërmande yàlla mooy ñi doon nekkoon ci àdduna jaay seen bakkan ak seen deret ak seen jot ak seen alal sama borom di kër yi ci lu baax ak lu leen jëriñ ëllëg ñoo ñëwee bu ëllëg yamal xiyaam suñu borom bu fee teewale seeni jëf dana ci mot li yërmandeem ñu taxe waaye nag képp ku fi nekkee yàccaaral ak def loo neex topp bakkan def loo neex bu yamal xiyaam nga ñëw fa andi loxoy kese it yërmande yàlla dana jafe ci yow. ma jox la misaal rek mooy boo génnoon fii gis ñaari nit ñu jëm Dakar bu wax leen nag ki manqué le ak ki amul dara fu ñu dajee ki manqué le mooy gën a neex dimbali ñaari nit bu ñu taxawoon fii jëm Dakar kii am juróomi téeméer dese benn téeméer paas ak ki amul dara te bëgg a dem yaakaar naa kee mooy gën a neex dimbali kon nañuy góorgóorlu ci jaamu yàlla doo ko yaakaar yéen man ne yàlla Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daana wax ne ëllëg yawmal xiyaam ki am njëkk mooy ki jàng ba xam ne yàlla digle xam li mu tere mu def si kem talaay kattanam bu yamal xiyaamee suñu borom dana ko fay jëfam dolli si yërmandeem mu tabi aljanna ki amul jëf ki amul njëkk nag mooy ki nga xamee jàngul ba xam ne yàlla digle ba xam ne yàlla tere waaye fekk na sëriñ bu mat sëriñ mu nekk fi moom mu koy digal mu koy digal muy def mu koy tere muy baax bu yamal xiyaamee suñu borom fay ko jëfam ak barkeb sëriñam doolu seen maa dem mu tabi aljanna waaye nag ki nga xam ne maanaam jaamuwut yàlla liggéeyalut waa ju baax bu yemal xam bëggee aljanna it du ko am kon dañuy góorgóorlu lu baax ñaan nañu yàlla saxal si ak njub te barkeel la ñu suñu dund te jàppandal ñu lépp loo xam ne lu ñu tax a taxe la te lépp loo xam ne luy tax a réccu la ba luy tax a waru suñu borom jafeel ko si ñun jafeel si ñun ak mooy yàlla waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu